ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu ma jóg te jéema way sëriñ xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum xaisatu bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ñu topp si page Facebook waa kër Serigne Afia Bousso ak si YouTube bi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax baax niñ ko baaxoon amal si jamono yu mel nii di ñëw ak yéen si wàccaayu bisu màgg bi nga xam ne moom lañ jublu si di màggalu Serigne Afia Bousso ñuy waxtaane njabootam di leen xamal nit ñi ngir ñu mën leen roy tey nag ñu fas yéene waxtaane kenn si njabootam di Serigne Cheikh Bousso Faty Kane Serigne Cheikh Bousso Faty Kane nag moom mi ngi gane àdduna si 1328 si gàddaay gi dëppook 1909 bi mu ganee àdduna waaye juróom tudde ko Cheikhul Khadim kon sëriñ bu mag bi lañ ko tudde mi ngi ganee àdduna si Daarul Mannaan moom nag mu nekkoon koo xam ne nii bi mu demee ba toll si jàng waaye juróom moo ko dal jàngal ko lu baree bari ba mu watt alxuraan ginnaaw ba si la tàmbalee jàngum xam-xamam bi mu tàmbalee jàngum xam-xamam ñu boole ko sëriñ Mbàkke Bousso mu jàng foofu lu baree bari ginnaaw ba mu jóge fa dem si Jurbel si sëriñ Mouhamed Dem foofu tamit di sëriñ Mouhamed Dem nekk boroom xam-xam boo xam ne bu ñu ràññeele si yoon bi foofu tamit mu jàng fa lu baree bari ginnaaw ba it sëriñ Moulay Bousso di doomi sëriñ Mbàkke Bousso jàngal na ko lu baree bari ak sëriñ Habib Mbàkke alimam kon si kàngam yooyu si ñoom la jaar jàngi fa xam-xam moom nag askan yu mbokk daanaka jërut yaatal askan wu tedd la woo xam ne askan wu ñu xam la waykat ba waxoon soxna jaara rek day mel ni buñ ko sa bayit woow rek buñ ko waxee day doy asilatun watanan sharifatun nasaban karimatun xasaban tafdiluha baana muy askan woo xam ne di askan wu tedd woo xam ne wuñ xam la si jàng ak jàngale ak yar si askan woowu la bokk moom nag suñ boroom defaloon na ko si ay tawféex yu baree bari bokk na si yooyu rafetum bind ku rafetum bind la suñ boroom defaloon na ko si tawféex ba tax na bind na ay kaamil yu baree bari ak ay xasaayid yu baree bari wax nañ ne it ku gaawoon si mbind la ba bis bi mën na see bind juróomi xisb mu bind ko si bis loolu kon ku gaawtu mbind yaakaar naa doo ko man wax nañ ne it maanaam am mbindam mu rafet mbind moo xam ne dafa tëdd bind ko ak mum toog ak mum soonu boo ñëwee doo ko xàmmee ngir ak rafetaayam kon ku mënoon bind lool waaye ku amoon xam-xam la si ab xam-xam buñ ko doon wax day mel ne waxtaan wi dana gën a yaatu waaye da si doy rek yenn ab yaatam yi yenn xasaayid yi nga xam ne ay ab diiwaan boo xam ne def na ko ko liir da nga xam ne kii boroom xam-xam la woon xasaayid yu baree bari yoo xam ne yenn yi da si tagg sëriñ bi yenn yi mu si tagg ñi ko jàngal lu mel ne sëriñ Moulay Bousso ak ñu demee noonu yenn it bu wàccee si dëkk di fa soññee si nit ñi ñuy jaamu yàlla ak di ko wéetal moom nag ginnaaw boroom xam-xam moom dañuy bëgg muy tasaare xam-xamam moo taxoon maanaam dëkkutoon benn place dafa doon toxu si ay dëkk yu wuute bokk na si dëkk yi nga xam ne dem na fa mooy Touré fu ñuy wax Touré Mund muy dëkk bu nekk si wetu Njaareem bi Sëriñ Moulay Bousso sancee la fa ubbi daara andi ko fa ngir muy jàngale ak di yar doomu julli ña fa nekk ginnaaw boobu it Daaru Rahmaan gi nga xam ne ni Sëriñ Abdou borom dër bi moo ko sanc bi mu ko sancee ngir nekk foofu di liggéeyal sëriñ bi la laaj sëriñ Mbàkke Bousso
ngir mu boole ko koo xam ne ni ku ñu naw la si xam-xamam ak si yaram ak si mën a jàngaleem sëriñ Mbàkke Buso daal koy booleeg sëriñ Seex Fatikane mi ñuy waxtaane sëriñ Seex dem foofa nekk foofu di jàngale ak di yar ba sëriñ Abdou mi nga xam ne mooy sanc Daaru Rahmaan googu di doomi sëriñ Touba bokk na si ñi nga xam ne ni sëriñ Seex mi jàngal leen lu bare ginnaaw boobu it jógee na foofu dem fu ñuy wax kër kàbb siiw la fu ñu xam la moom fa demee nag mu fekk leen ñuy nekk dëkk boo xam ne nii dëkk bu xaw doy waar la ñu fa dëkk seytaane man leen ba ñu bëgg ay caaxaan ak fo ak xeeti mumbaay yi waaye sëriñ Seex ba mu fa ñëwee liggéey fa liggéey bu rëy nga xam ne ni la aay boo xoon falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddiini wa li yundira qawmahum ida rajau ilayhim laallahum yaxdaroon ay boobu sëriñ Seex jàngale na ko foofu ndax ba mu fa demee lam ñu leen njëkk a wax dafa def ay bayit yoo xam ne nii maanaam leeral na sa lu bare danañ jàng bayit yooyu bayit dafa wax ne ya ala suurina inni qad ataytukum mujaawiran la ala lahwin wala laibi bal fi itaati rabbin la sharika lahu ala sawai sabili jidd muntasibi ba mu fa ñëwee dana leen yéen waa dëkk bi kat ñëw naa si yéen waaye maanaam li may dëkkaaleeg yéen du ay caaxaan ak fo waaye si jaamu yàlla ak topp ko ak di ko wéetal te tënku si ndigalu sëriñ bi ndax fa cheikhu xudwatuna turran wa mafzauna fal xaalu waxidatun yaa maxcharan nuxubi mu ne Sëriñ Tuubaa mooy suñu royukaay moom la ñu war a roy te Sëriñ Tuubaa si ak jaamu yàlla ak roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek la nekkoon ba mu fa ñëwee wax leen bay dooyu nag liggéey fa liggéey bu rafet ba waa dëkk boobu ginnaaw ba nga xam ne nekkoon na si ay caaxaan ñu nekk ñoo xam ne ni ñuy jaamu yàlla lañ te tënku si lu baax di liggéeyal sëriñ bi amma bu fekkee ay jikkoom nag jikko yu baax yi nga xam ne ni nit ku baax da koy am rek muy makaarimul axlaaq mën nañ ko tënk ne sëriñ Seex amoon na ko si ragal yàlla gaag sàmm gaag dundal waxtoom si lu koy jariñ bañ koo def si loo xam ne lu ñàkk solo la ak sa bëri teggin ga maanaam mën nañ ko tënk rek si jikko yi ne mooy makaarimul axlaaq te di ngay jikko rek moom it mu liggéey si xam-xam lu bare comme nañ ko junjee léegi si ginnaaw bind yu baree bari yoo xam ne nit ñi dañ ko soxla lu mel ne si wàllum asaka nga xam ne ni daa nekk masala boo xam ne bu jafe-jafe la waaye bind na si leeral asakay wurus ak yu demee noonu lu nekk mu bind sa leeral yoo xam ne ni yu am solo la waaye am na ay téere yoo xam ne tamit sëriñ bi saraa na ko lu mel ne Ibn Ashir saraa yoo xam ne ni yu am solo la yoo xam ne ni yu tënku la yu tege si xam-xam te leer nekkoon koo xam ne tamit ab jàngalekat la maanaam jàngalekat la ni ki nga xam ne njabootu sëriñ Afia Buso gépp ay jàngalekat lañu woon moom itamit nekkoon na kuy jàngale ba yàlla dogal mu jàngal ñu baree bari ñoo xam ne si njabootu sëriñ bi la ak si njabootu cheikh yi ñu baree bari ñoo xam ne lim leen du fexaj waaye jàngal na ñu baree bari yar ñu baree bari moom nag mi ngi génn àdduna si atum 1368 dëppoog 1949 ginnaaw bi nga xam ne dund na ñeent fukki at kon lim réalisé lépp si diggante bu gàtt boobu la ko réalisé si at yu gàtt yooyu mi ngi faatu 1909 ñu denc ko fii si armeeli Tuubaa yi ginnaaw bu mu faatoo nag borom xam-xam yu baree bari bindal nañ ko ay marsiya yoo xam ne ku ko jàng da nga xam ne kii ñuy marsiyal ku kawe la woon ku amoon xam-xam la woon ku baax la woon kon xam naa ngir bañ a guddal la ñuy tënk foofu waxtaan wi rek di ñaan suñu borom mu dolli ko yërmande ak leer te tax ñu si barkeem te bis bi nga xam ne ñu ngi koy waajal di màggal gi suñu borom defal ñu tawfiq bañ àgg sax te lépp luñ fa jëf si lu baax mu nangul ñu ko si barke Cheikhul Xadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ma jóg te jéema way sëriñ Xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum Xaisatu ma jóg te jéema way sëriñ Xaafiyatu doomi sëriñ bu soobe mum Xaisatu